jërë ngeen jëf ci seen ànd ak ANACIM di am mbégte lool ba tey di fas yéene dégtal leen xibaaru jaww ji ñu gis ni que asamaan si fi mu toll nii dafa fees ay ndox ci gox-goxaan yu bëri ñu ngi ko fay xaarandi mais teewul tàngaay bi nga xamante ne moom ñu ngi ko doon am fan yii yëpp ci réew mi mu ngi commencé di wàcc tuuti mais laataa loolu ñu dem seeti suñu nataal satellite bi xool guusaay bi ndax mu ngi dugg si ba tey ci bët saalumu réew mi donc effectivement mu ngi dugg di indi sensation d'humidité bi di yokk tàngaay bi comme ni ma leen ko waxee woon démb 90% la ñu am ci taux d'humidité lii des ca bët gànnaar maanaam peexu géej gi moom lay ñuy wax alizé maritime bi day wàlliyaan si jëm ca bët gànnaaru réew mi moom fi mu toll nii duñ ko ressentir bu baax a baax ñu xool naka la nar a fanaanoo tey ci guddi jëm fajar asamaan si moom bu ñu jàngatee carte bi rek dañuy gis ni que taw bi moom mi ngi progressé installé wu na bu baax fa mu gën a takkoo nag ca digg réew mi ca bët saalumu réew mi ca penku réew mi itam foofu ay taw yoo xamante ne dinañ ànd ak donnu moom la ñuy séentu ca bët gànnaar jëm soow asamaan soo xamante ne moom xaw na dal tuuti la ñuy wax ay tepp-tepp moom lañ fay xaarandi fii ak suba incha allah ñu xool température yi donc ñoom ñu ngi toll ci ñaar fukki degré ak ñeent ca Ziguinchor ñaar fukki degré ak ñett boori Sédhiou Kaffrine ñaar fukki degré ak ñeent ñaar fukki degré ak juróom ca Linguère raw gàddu gi moom waa Saint-Louis ñaar fukki degré ak juróom ñaar lañ fay xaarandi Matam itam ñaar fukki degré ak juróom benn bu ñu demee ba si digg bëccëg bi ñu gis ni que taw yi ñu amoon ci guddi gi di intéressé penku réew mi mu ngi progressé donc ñëw ci soowu réew mi ci après-midi bi di gis ni que dina ànd ak itam ay dënnu ci yenn gox-goxaan yi fu mel ni Dakar Thiès Diourbel itam wala fu mel ni Kaolack Sédhiou et puis à Ziguinchor ab tekkaaral moom ñu am ko ca penku réew mi asamaan boo xamante ne dina dal ci après-midi bi mais teewul niir yi fees nañ quand même ak ndox donc mën na yegg si à tout moment ci température yi ma dikk si comme ni ma ko waxee ci début bulletin bi commencé na wàcc tuuti légèrement dafa taw bu bëri donc température bi dafay baisser en conséquent mu ngi noonu ñaar fukki degré ak juróom benn ñu xaar ko ca Mbour ñaar fukki degré ak juróom ñett boori Fatick ñaar fukki degré ak juróom ñeent waa Kaffrine waa Tambacounda waa Kaolack waa Kolda itam Podor Saint-Louis ñoom tamit température boobu la ñuy xam température yi gën a kawe nag paradoxal fanweeri degré ca Ziguinchor ca Sédhiou fanweeri degré ak benn ca Matam fanweeri degré ñu xaar ko ca Bakel Dakar itam di xaarandi moom fanweeri degré mu ngi noonu ci tënk rek ñu jàpp ni que asamaan si fi mu toll nii ay taw ak ay ndox ay dënnu moom la am fi mu toll nii fas yéene ko wàccee ci réew mi yëpp ñu ni que asamaan si fi mu toll nii dafa fees ndox ci yenn gox-goxaan yu bëri ñu ngi xaarandi taw bi wàcc taw boobu noonu dina ànd ak ay dund comme ni ngeen ko gisee ak ni ma leen ko waxee woon sànq mu ngi noonu ñu jeexalee bulletin bi ak suñu xarala yu yees yi bu ngeen bëggee gisaat xibaaru météo yi mu ngeen ñu fekk ci suñu plateforme Facebook wala fu mel ni YouTube ba tey wala anacim.sn ngeen amaat xibaaru météo yi automobiliste yi ñi nga xamante ne ñu ngi yor oto di dawal ngeen bàyyi xel essuie-glace yi fi mu toll nii ngeen vérifier ndax baax na wala baaxul ak pneu yi tamit adhérence bi pour frein yi puisque ñu ngi toll ci nawet bi et puis c'est très très important c'est pour la sécurité routière maanaam mbokk yi jërë ngeen jëf di leen jox dig daje ëllëg incha allah ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf